ñu ngi ko jagleel ak Cheikh Ahmadou Mbacké. Sëriñ Cheikh nekkoon di jëmm joo xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ittaqoo firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nuurillaahi ca gaañooñu la ko suñu borom boole woon. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ngeen ragal na ngeen moytandiku gisinu aji gëm yàlla, ndax waxtu wu dee xoolul ci al uyunu sahmiya waaye ci leeru yàlla lay xoole. te suñ borom moo sàkk démb, ëllëg buñ fi bàyyi ko fi la koy fekk. bu dénd bépp tukkee daje ci loxoom, diggante ba mu sàkkee aadama ak fi ñu attee jaam yi ba ñuy dem àjjana ñuy dem sawara, lépp daje na ci kanamu suñ borom. kooku la yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne aji gëm ji na ngeen moytandiku gis-gisinam, ndax ci leeru yàlla lay xoole. kii xool ci leeru suñ borom nag ëllëg ak ginnaaw suba amatu fi moom, lépp la suñ borom di taxañ taaj ci kanam. ci jëmm yooyu la suñ borom boole woon Cheikh Ahmadou Mbacké. mu nekkoon kon di benn voyant boo xam ne personnalité bu tumuranke la ko yàlla joxoon, ay valeurs yu néew ci jullit yi dox ci kaw suuf. nekkoon di nit ku ubbeeku, ku sori ay objectif, sacrifier mboolem ak dundam, tàmbalee ci yeewute gi ko yàlla joxoon ak culture bi ko suñu borom jox, lépp mu sacrifier ko ci ngëmam ak bëgg réewam. noonu ma ko waxe woon ci xasida ga ma ko wayoon ne musaqafun wa adibun tahirun xuluqan munasharun siituhu fil ufqi wal umami. borom culture la, nit ku laab la ci ay jikko, ay darajam wesaaroo ci mboolem adduna bi ak mboolem xeet yi. mu nekkoon di jëmm joo xam ne gisutoon ne lislaam melokaan wi mu jox jullit bi mooy jullit bi jàkka ja daara ja rek ci la war a yem. waaye Serigne Cheikh dafa gisoon ne imam bi jiite jàkka ji moo war a nekk ci ordinateur ba, borom xam-xam bi jàngale alquran moo war a yéeg ci kaw avion ba di ko dawal, waa ji jàngale fiq moo war a nekk ca bato ba di ko dawal ci biir géej ga. kon mu nekkoon di jëmm joo xam ne da daan profité ci occasion yi ngir feeñal taarub l'islam, daan ko feeñal ci ak colom ak waxam ak jikkoom ak ci mboolem ay comportement. moo waral nee nañu daan na wax ne jaaduwul ci ab jullit mu nekk di ku ñu xeeb ci bëti doomu aadama yi, ndax teral jëmmam ci la doomu aadama yi di nawe l'islam. loolu xam nga ne dëppoo na ak waxi imaamul Ghazali ji mu wax ci Ihya Ulumuddin. nee na jullit bi su fekkee ne bëgg naa dem fi barab wane fa l'islam, doonte amul yére yu mu sol sax mu dem àbb yére yu rafet yu taaru, dem ci barab boo xam ne bii gëmuñ lu dul yére yu rafet, mu sol yére yooyee, ndax bu ñu fonkee yére yooyu fonk woote bi l'islam bi mu leen di woo. loolu lu mu doon politique islamique bi nga xam ne Serigne Cheikh déggoon na ko, te kenn waxu ko woon lu dul yeewate bu ko yàlla yee. kon mu daan feeñ ci mboolem ay chamailam melokaanu murid sadiq dëgg. loolu moo waral mu nekkoon di jàmbaar joo xam ne ji musta tënku mukk ci aada yi fekkoon nit ñi daan ci tënku. daawul toog fi barab di geestu lu bari, noonu ko Cheikh Ahmadou Bamba ŋàññi ci Nahju Xadaal Xaaji bi. daawul toog ci jotaay di neenal ay waxtu ci lu amul njariñ, nekkoon tamit di ku néew ay wax. ba moo waral nee nañu lenn ci ak njabootam mas nañoo daje bis, yebal benn jëmm bu ñuy wax Mbay Jaxate ne ko dañoo bëgg nga dem ci Serigne Cheikh laajal ñu ko ñetti yëf. bu nit ñi toogee ci kanamam am na lu tax muy noppi du wax ak kenn. ñaareel bi lu waral du geestu doomu aadama yi ba kenn ku nekk mbokkam wala ku ko jege xam ne teg na la fenn. ñetteel bi doomu aadama yi ñëw di yëkkati seen alal di ko ko jox, lu waral du xàmmee ki joxe lu bare ak ki joxe lu néew. ñett yi daal bëggoon nañ kuñ ci tontu. nee nañ biñ ko waxee loolu mu ne leen ñett yooyu day seen tontoo ngi fi insha allahu. daal di ne leen bu njëkk bi li waral samay wax néew, doomu aadama yi buñ la wëree ñépp di la déglu, loo wax ñu jàpp ko war nga loo leen wax muy njariñ. te ni leen wax moom saa su baree lépp mënatu la doon njariñ, lii moo waral wax ji ñu di ko néewal. ne leen ñaareel bi nit ñi suñ toogee ci sama kanam lu waral du ma ci xool kenn. nit ñi buñ ma wëree du ma leen xool, waaye fa ma jëm ak ñoom ëllëg ci kanamu yàlla laay xool.
ñetteel bi li waral nit ñi buñ indee seen alal ki joxe lu bari ak ki joxe lu néew duma leen ràññee ndax nit ñi seen alal di ñu fi indi ab dénkaane rek lay doon te ëllëg ci kanamu yàlla dañ ma koy laaj ne leen ab dénkaane nag su fekkee ne da nga koo fasoo teg fañ la ko tegloo su boobaa doo bànneexoo ki indi lu bari wala nga di ko xàjjee ak ki nga xam ne indi na lu néew ne leen insha allahu ëllëg ci kanamu yàlla bu ñu fa tasee kenn ku nekk la nga joxe woon danaa ne la ma nga feelaa la ko defal ci yàlla. kon nag loolu mooy melokaanu murid saadix day bàyyi aada topp ak dogu noonu ko Cheikh Ahmadou Bamba waxe woon ci téere bi mu ne haddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi. kon mu nekk di jëmm joo xam ne ji dañ koo móoloon ci aslul fitraam lu bari ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax dégg ngeen Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi nee nañ jëmm ji moom saa soo ko masaani seen muy dox dana raglu goo xam ne gii doo ko ñemee dab. dégg nga shaayir bi di wax naan waxtu wu sahaaba yi masaan toog ci kanamu yonent sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ci nekk da ngay foog ne am picc moo tong ci kaw bopp waa ji ba du ñemee raf yaakaar na ne bu rafee picc mi naaw noonu la sahaaba yi wege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam terewul saa su nit masaan a jaxasoog moom dootoo bëgg a tàqali ko moom ndax jikkoom yu rafet yi alayhi salaatu wasalaam. Serigne Cheikh Mbacke jikko yooyu daf ko doonoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmm ji raglu na waaye jikko yooyu noonu la rafete noonu la bëggee doomu aadama moom la bindkat bi ne yahabuhu ra'i badihatan wa man xaalatoo ahabahul xawal xasan. mu nekkoon di jëmm joo xam ne ji ni ma ko wax léegi ci ginnaaw daan noppi lu yàgg waaye di dënn bu mucc ci ay ayib la ko yàlla joxoon xol bu yaatu di borom tab buy dotti waxtu wu dee wax ak doomu aadama yi waxtu wax ju am njariñ wax ju rafet lay wax nekkoon di borom yitte yu kawe di ko am yërmande ci xeetu doomu aadama yépp di ko bëgg melokaan yu kawe yi sib mboolem yu suufe yi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne inna allaha taala yuhibbu maalihi al umur wa yakrahu safsafaha aw safasifaha. kon nag melokaan yooyu la ko suñ borom tànnaloon radiyallahu taala anhu bokk na ci ak muñam gu rëy gu ko yàlla joxoon. benn bis duggee na ci otom niñ ko nettalee rek jógee Tuubaa jëm si Ndakaaru nee nañu taalib yi ni ñu xëre nga xam ne bu seen kilifa duggee ci oto duñ bëgg sax muy ñoddil boppam buntu oto bi di ko tëj benn taalibe mu riir rek daal ne ràpp buntu oto bi tëj ko fekk bi mu ko tëjee tëjaale na ci loxob Serigne Cheikh Mbacke. néewul tëjaale nga sama loxo néewul chauffeur bi waa ji tëj na sama loxo daf na cell deret ji di siir rek di toq ba nee nañ ba oto bi di ak seen Ndakaaru benn chauffeuru taxi moo seen deret ji toq mu dal di ñëw gaare ci wetu waa ji fekk mu gaare mun taxaw ci wetam ne ko seetal sa porte ndeyjoor bi deret jàng ciy toq chauffeur bi mu nekkul biir bunt bi fekk ñu tëjaale loxob Serigne Cheikh néewul gaañ nga ma lexe la deret jaa ngi toq chauffeur bi moo ko tijjil boppam. loolu nag bu ñu delluwaatee ci histoire danañ gis ne ñamuy roy melokaan yooyu la ñu yoroon. gis ngeen Muhammad rasulullah alayhi salaatu wasalaam dem na xare xeej jam ko ci baaraam bi ba muy nacc waaye dafa mujj di xitaab baaraam bi naan ko hala anti illa isba'un dumiti wa fi sabilillahi ma laqiiti yow doo dara lu dul ab baaraam rek lu la mën a dal tamit ci loolu yoonu yàlla la dale. ñaareel ba gis ngeen ni ko Serigne Bassirou Mbacke nettalee ci Minanul Baaxil Xadim bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu yoroon na benn loxo boo xam ne loxo bi dafa mujj def gennuk taab gi mujj newi dëtti wànjar ji di sotti ko ak dëtt ji xam nga ne ku nekk xam ne ne kooku ci sharia may na ko mu bañatee raxas loxo boobu mën na koo bañ a jàppal ndax am na ngantal bañ cee defeti ndox waaye Serigne Touba dafay li muy raxase loxo bi nga xam ne dara nekku ci noonu lay raxase loxo bi nga xam ne ci la taab gi nekk dëtt ji sottiku Serigne Bassirou nee na yemu ci benn bis mi ngi jàpp dara ji sottiku mu naan ko ayyatuhal yaddu sawaa'un dumiti aw bariti alayya fa inni abdun maamurun wa inni la maadin fi ma umirtu bihi yow sama loxo bi yaa xam da ngay wér yaa xam da ngay sotti deret lu la neex defal man jaam laa bu ñu digal te liñ ma digal danaa ko def melokaan woowu la Serigne Cheikh Mbacke doon noonu. ak noonu ngeen dégg imaamu Malik radiyallahu taala anhu benn bis mi ngi jàngale hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn jiit dugg ci biir mbubam di ko fett ba yaram bi soppi ko ba gel bi mu jógee lañ soog a gis jiit ji mu ne leen ah kay damaa warmaal hadiis yonent bi moo tax su ma koy wax jiit ji may fett lu tax ma jóg ngir warmaal bu ma warmaal yonent bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag bokk na ci yërmandeem ju rëy jooju ba tey beneen nett li boo xam ne wax nañu ne benn jëmmi jamono jóge na Makkatul Mukarrama umra ñëw Paris wàcc ci benn hôtel bu ñuy wax hôtel Hilton boobu nee na bi mu ci wàccee fanaan fa bi mu jullee fajar ba noppi moom Serigne Cheikh bi mu sëppee ci suufu hôtel bi muy jamonoy sedd mu seen ay jëmm yoo xam ne ñu ngi ko fi jël ay carton muur ko ci seen kaw yaram Serigne Cheikh laaj waa ji mu àndaloon ne ko waaw ñii ñooy ñan mu ne ko ñii day Mbàkke mooy clochard yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi amuñu fa ay mbokk amuñu kër gu ñu dugg ñooy sàngoo carton yi ci mbedd bi bu guddee
nee na Serigne Cheikh tiim leen ba yàgg xol bu yërmandi di jàpp ko rongoñam yi di toq foofu mu taxaw mu daal di jekki-jekki wax waa ji ne ko ndax boo demee ci restaurant bi ñaanal ma ñu indi leen ci kaw ñu may leen ma jëndal leen lekk ñu lekk loolu daañ ma ko nangul waa ji ne ko waaw mu daal di dem laaj restaurant bi mu ne ko may naa leen ñu ñëw mu jëndal leen ñu lekk ndax man sama ñëw damay jaay rek ku jënd kay ma jaay la jëmm yooya wax nañu ne seenub lim àggoon na ci fanweeri nit ak juróom-ñeent yooyu ñëw ci restaurant bi Serigne Cheikh jëndal leen ñu lekk ba suur mu daal di enregistré seeni tur kenn ku ci nekk Serigne Cheikh Mbacké bi mu ñëwee fi Sénégal kenn ku ci nekk warlu na la 100 000 francs par weer wu dee mu di la ko yónnee ca Paris te xamul jullit nga wala yéefar nga xam ne doomu aadama rek dañ ko war a dimbali loolee mu saxoo ko ba ni mu génn jamono. waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa'i. Serigne Cheikh jëfam jooju mu jëf yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko junjoon nee na yërëm leen ñi ci kaw suuf ka ca kaw asamaan di yàlla yërëm leen. ngeen jàng ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndaw soosu nga xam ne daf doon dox ci digg àll bi ba ko mar jàppee mu daal di jaar ci genn sayaan daal di dugg ca sayaan nga naan ba man di génn ndox mi fi mu doon toq mu seen xaj bu mar bay yalkat xaj boobu ñëw ci toq ndox yi ci suuf këpp ci gémmiñam di manq ndox moomu ndaw soosu daal di koy yërëm daal di summi maraakiisam yi mu soloon takk ci ak musóoram yoor ko ci sayaan googu may xaj boobu mu naan te ndaw soosu kat lu bon du nekk daan lu ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yërëm googu ndaw soosu yërëm xaj boobu ci la ko yàlla tàbbale aljana kon loolu moo firi jëfi Serigne Cheikh Mbacké jooju. beneen bi ci topp mooy jàng ngeen ci téere yi borom xam-xam boobu doon taalif ci bis bu tàng jër yëkkati xalimaam wenn weñ dal di naaw dal ci kaw xalima gi mu yërëm ko bàyyi ko ba naan ba mandi weñ woowi mu bàyyi woon ba naan ba mandi ci la ko yàlla yërëme bi mu faatoo suñ borom ne ko yow day jéggal naa la tàbbal naa la aljana ana lan moo tax ma yërëm la ndax xam nga ko mu ne ko xanaa sama taalif yi bari yi ma daan taalif mu ne ko déedéet mu ne ko xanaa sama tagg yi ma daan tagg yonente sallallahu alayhi wasallam mu ne ko déedéet mu ne ko sama julli mu ne ko déedéet lim rek suñ borom ni ko déedéet mu ne ko benn bis yaa ngi taalif ci bis bu tàng wenn weñ ba mar na mar woo xam ne su naanul woon bisu keroog dee dal ci sa catu xalima nga bàyyi ko mu naan ba mandi ca laa la yërëme ca laa la tàbbi aljana kon jëf yii la Serigne Cheikh Mbacké xamoon. ak beneen hadiis boobu ngeen dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon ne am na ndaw soo xam ne dafa am muus mu nekk ci këram lu mu teg rek muus mi fëkk ko lekk ko ndaw si mere muus bi yeew ko bàyyiwu ko mu lekk ci déndub yàlla bi ban muus moomee faatu ci la yàlla meree ndaw soo si ba tàbbal ko sawara moo war a sallallahu alayhi wasallam daf ne fii kulli kabidin ratbatin ajrun wépp res woo xam ne bii day tooy rek boo ko dundalee wala nga dimbali ko yàlla mën dana la caa bindal tuyaaba mooral waxoon naa ci xasida googu moo yoon ci sëñ Cheikh ba tey ne yuski shikaayaati ahlil faqri wal fiqri yubdil mazaaya li ahlil basi wal himami gannaaw nelawu way juróom di Cheikh Modou Moustapha Mbacké sëñ Modou Moustapha Mbacké nelawee ba am ñetti at rek xam ngeen ne ci la Serigne Cheikh fondé benn société mouridisme boo xam ne temps yooyu colonialiste yi reconnaître wuñ ko woon société boobu lim daan liggéey mooy lépp loo xam ne baykat yi ci biir Sénégal rawatina murid yi bay nañ ko société boobu dana ko jënd ci njëg goo xam ne dana baax ci ñoom ëpp doole fopp njëg gi nga xam ne moom tubaab yi daan nañ ko jënd ci ñoom société boobu amoon na ay faram benn ca Bawal benn ca Sine Saalum benn ca Njàmbur ak ca Jolof colonialiste yi loolu naqari woon la leen lool waaye Serigne Cheikh faaliwul loolu amu ci benn taasir loolu moo waral ginnaaw bi ñu découvrir ne jëmm la joo xam ne ji benn ab xari la bu yeewu di royukaay di borom personnalité boo xam ne bii am na daraja ju màgg ak yeewute boo xam ne bii bu ñu bàyyee nit ñi ñu topp ko dana leen yee ba dootuñu amalate njëriñ colonialiste li ci la ñu commencé nag di fuglu jaar-jaari Serigne Cheikh fu mu jaar ñuy topp ay jéegoom wut ay espion yoo xam ne dañ koy espionné bu yëngutoo ak bu daloo fu mu jaar ñu lijjanti ay mbiram waaye booleeg lépp ñeme wuñ koo ñaaj ndax dañ koo wegoon ba ñeme wuñoo agsi ci kawam boo bàyyi ko foofu dem ci wàllu xam-xam ndax moom kii dañ koy tënk rek taxawaay bi mu taxawoon ci wàllu xam-xam ak ni mu développé xam-xam fii ci Sénégal ak ni mu yeel lu bari ci jullit yi loolu moom boo ci dee waxtaan dafa mel ni dundam gépp ci la ko jeexal ndax gannaaw 1958 ci la def tërkiis mboolem ay majhudaatam ci dimbali jullit yi ñu mën a garder vertu islamique ci jamono joo xam ne ji jamono ju taruk soppeeku la liy soppi jikko yi bari na liy yàq doomu aadama yi bari na Serigne Cheikh ni mu gisoon ne ci lañ war a dimbalee jullit yi mooy faw jeunesse bi ñu armé leen ni ñu leen di armé nag mooy ñu nekk jeunesse bu am culture ba mën a jàkkaarloog ak tayaaratul hadaama yi nga xam ne yii dañuy nocc ngëm ci xolub aji gëm ji bi nga xam ne Serigne Cheikh jóg na ci melokaan woowu li mu gis ne moo jiitu mooy ñu taxawal ay institut islamique yooyu
ba mu demee ba xam ne ñëpp duñu mën a jóg di fa daje ji ci la daal di santaane ñu formé ay daayira bi ñu formé daayira bi noppi def ni leen daayira yi kat li ma ci jublu mooy bu ngeen dajaloo ba nekk benn daayira bi ci nekk naa am école doomi ña bokk ca daayira bi di fa jàng ndax ab jullit fu mu nekk war naa jàng war naa xam war naa yeewu kon nga gis ne mboolem daayira yi ba mu koy samplu la nekkoon objectif am mooy nit ñi jàng yeewu te loolu ñu bari war nañ cee delluwaat bu baax xàmmee lan moo taxoon Serigne Cheikh santaane woon daayira ñu di ko samp muy premier institut islamique bi nga xam ne mi ngi ko njëkk a samp mi ngi ko samp Jurbel te ci jamono yi mu koy samp day doomu aadama yu bari jàppoon nañ ne loola lu jomboon lu munta nekk ba léegi jëmmi jamono ji ñu toll léegi gis ngeen école yaa ngi wesaaroo ci Sénégal waaye école arabe yi lu ñu bari bari lu diplôme yi bari bari na nga xam rek ne première école arabe bi ñu njëkk a jàngalee arabe nii ñu koy jàngee ci anam bu moderne gi Serigne Cheikh Mbacke moo ko njëkk a samp fii ci Sénégal ginnaaw gi nag ñëpp di ko ci roy boobu jóge ci loolu fonk gi mu fonkoon jàkk ndax xam ne jàkk muy néegub yàlla jullit bi waxtu amee ab jàngukaay jàkk ak jumaa moom am na lu muy représenté ci l'islam xeetu l'islam moom soo leen bëggee xeex rek fexeel ba daaneel seen i jàkk daaneel seen i jumaa te loolu ni ngeen ko déggoon ma waxe woon ko daaw kenn ci kilifay colonialiste yi ki ñuy wax Faidherbe moom objectif am yépp mi ngi woon ci màbb jàkk ak jàkk bañ a bari ci réew mi di Sénégal ba sax ay participation dem na ba àgg ci jumaa joo xam ne ji wóor na ko ni jumaa ji moom du fi jiite mukk jumaa ji du tege ci loxoy murid yi Serigne Cheikh participé woon na fa mooy grande mosquée bu Dakar bii Serigne Cheikh Mbacke bi ñu koy tabax def na ci 500 000 francs Serigne Bassirou Mbacke def na ci 500 000 francs Serigne Fallou Mbacke boobu malgré mi ngi tabax jumaa ji Touba waaye at mu jot def na ci 1 million ba ni jumaa ji ñu jullee ko lii tegtal ci bëgg gi mu bëggoon xam-xam mooy dimbali gi mu daan dimbali mboolem étudiants yi nga xam ne dañu daan jóge fii di dem bitim réew di sàkku ci xam-xam ndax dégg ngeen gaa ñi fi jaar léegi ni ñu nettalee xam nañ ci ay jëmm yu ñu xam seeni tur bëgguñu leen a tudd ñoo xam ne ñi bitim réew lañ nekk di jàng te dañoo defoon muxaamara dem ba bitim réew di jàng nga xam ne ndeysaan amuñu ku leen fayal ba Serigne Cheikh demee moo leen fayal seen bourse ñu wëlbateeku dellusiwaatum seen réew léegi di tedd di dimbali l'islam ji bokk na ci ñi nga xam ne Serigne Cheikh moo leen dimbali seenum njàng bañ am lañ bëggoon muy Cheikh Anta Diop savant bu mag bi ngeen xamoon fii ci Sénégal ba Cheikh Anta moom i ab taawam mi ngi ko tuddee Serigne Cheikh Mbacke kon mu nekkoon di jëmm joo xam ne ji dafa ubbikoon amoon ay relation yu dëgër ak kilifa yi nga xam ne ñi ngi nekk intérieur wala extérieur laa bëgg a wax gis nga jëflanteeg ni mu daan jëflanteeg waa biir réewam noonu la daan jëflanteeg ak waa bitim réew ndax moom dafa gisoon ne l'islam ji waruñu koo tàqale jullit yépp dañoo war a booloo nekk benn wax nañu ne Jamal Abdel Nasser bi nekkoon président bu réewum Égypte xaritam la woon ni ki Habib Bourguiba bi nekkoon Tunisie ak Amir Kuwait boobu di Jaabir kon mu nekkoon di jëmm joo xam ne ci da daan défendre l'islam ci bépp jamono ak bépp barab nga xam ne bépp théorie wala bépp pratique boo xam ne bii dafa am contradiction ak l'islam Serigne Cheikh daf ko daan bañ jamono yi nga xam ne ni code de la famille boobu colonialiste yi bëgg nañ ko fee njëkk a dugal ñaari kilifa dong ñoo taxawoon bañ ne duñ ko fi tàbbal mooy Serigne Cheikh Mbacke ak Alaaji Abdoul Aziz Sy xalifa boobu nelaw yàlla na leen suñ borom dollee yéege ca barab yi gën a kawe jamono yooyu ci la Serigne Cheikh taalib téeréem boobu nga xam ne defoon nañ ko ci yeneen i waxtaan defoon ko ci ay kaset muy kalimatullahi al ulyaam boobu loolu mi ngi amee woon ci atum 1947 soo jàngee téere boobu nga gis yeewute gi ko yàlla yee tabaraka wa taala téere boobu ni ma ko waxe woon mas naa ko woon jëmm joo xam ne ji dara ci mbirum yoonu murid yitteelu ko xamul kuy Serigne Cheikh moom yéree téere bi ba noppi daf ne ma téere bi ki ko taalif dafa jiitu waa jamonoom dafa dépassé woon waa jamono jëm doon dundal nga xam ne moom gisoon na ne code de la famille bu ñu ko bàyyee mu ñëw fii ci Sénégal dana jur musiba yu rëy ana fan lay tàmbalee dana may jigéen ay droit yu koy lor dana may xale ay droit yu koy lor ana luñ gis tey léegi mi ngi nii agsi ci suñ kaw yow sëriñ daara bi donc bi ngay jàngal alxuraan léegi boo ko dóoree police daal di lay jël si nga dem ñu ne futtil sa mbubb dugal la ci biri sa doom ci jigéen léegi su doxee ba xaaju guddi ñëw nga dóor ko mu dem police ñu ñëw futti la yow baay bi dugal la ci giri lii lañ seen Cheikh Mbacke doon bañal bañu sàgganee jaaruñu ci njàngalam nag loolee lépp àgg na ci suñ kaw tey ñoo ko gisal suñ bopp moo waral benn bis nee nañu woon a rakkam Serigne Saliou Mbacke ambassadeur
ne ko yow Saalix damaa bëgg ñu waxtaan ndax xam nga ñun ñii lu waral yàlla génnee ñu ci xeet wu tedd wi ñu yàlla génnee may ñu daraja ji ñu yàlla may mu ne ko man day Mbàkke xaw ma ko sëriñ Cheikh ne ko xaaral ma wax la ko suñ borom lim ci jublu mooy bëgg ñu wattool ko diineem ji tasaareel ko diineem ji leneen luñ def lu dul lii ëllëg suñu lay dana dal ci suñ kaw ci kanamu yàlla xoolal ni mu teel a xamee responsabilité bi ko yàlla jox daal ne ko maag yow ak keneen ku mel ne ñun waroon na ci ñun ñu toog nit ñi war ñu ñuy bind alquran ak di leen jàngal xam-xam ba loolee gàtt loo nga xam ne mënatu la nekk nag war nañoo wut ñuy def loolee ñu gàddul leen seen lépp di leen teddal di leen dundal yore leen seenu njaboot kon nag ni ma ko waxee léegi ci ginnaaw rek jàngale ak xamle moo waraloon mu sabab lu daayira yi ñu samp ko ci gox bu nekk xam ngeen ne lislaam nag diine la joo xam ne ji ngëneelal xam-xam moom fi mu ko teg sori na suñ borom ne shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti nga xam ne suñ borom bi mu taxawalee jëmmam teg ci malaayika yi borom xam-xam ya rek la ci sësale loolu moo waral mu fonkoon xam-xam bi alquran dellu wax ne yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin suñ borom danay yëkkati gaa ñi gëm ci yéen ak borom xam-xam yi yàlla dana leen yëkkatil ay daraja moo waral Abdullah ibn Abbas nee na borom xam-xam yi am nañ ay daraja ci kaw ñi gëm yàlla maanaam ñi gëm yàlla yépp bu ñu dajaloo ña ci am xam-xam ci ñoom ciime nañ leen juróom-ñaar fukki daraja diggante daraja bu nekk ak morom ja toll na ne doxub juróomi téeméeri at Abdullah ibn Abbas moo ko wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon man salaka tariqan yatlubu fii ilman salaka allahu bii tariqan ilal janna képp ku ne bërit jaar ci yoon di sàkku ci xam-xam suñ borom sóob na la yoonu àjjana mu dellu ne innal malaikata la tadaw ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yastaw sallallahu alayhi wasallam nee na aji sàkku ci xam-xam saa su génnee malaayika yi dañuy kontaan bay tegale laafam yi di ko lalal mu di ci jaar bu ko yëgee ak bu ko yëgul sallallahu alayhi wasallam nee na ida ata alayya yawmun la asdaadu fii ilman yuqarribuni ilallahi fala burika li fii tulu'i shamsi zalika al yawmi nee na waxtu bu ma xëyee benn bis ba jant boobu nar a sox te dolli ku ma xam-xam bu may dol gën a jegeel yàlla bu sama penk te jant bisub keroog barkeel xam ngeen ne nag xam-xam buñ ko waxee contraire bi mooy réer ngir nga xam réer ñaata daraja la am ci ngay xam valeur xam-xam nu mu toll xam bi Serigne Cheikh doon woo nit ñi réer ulama yi dañu ne ñeenti xeeti réer moo am réer gi nga xam ne gii neen la tegewul ci lënt googu réer doyul ngànt ëllëg ci àllaaxira ci kanamu suñ borom réeru ñaareel gi yées na réer googu waaye moom tamit baatil la maanaam ay neen la waaye doyul lay ba tey ëllëg ci kanamu suñ borom ci àllaaxira réerub ñetteel gi mooy réer gi nga xam ne lënt moo ko waral réerub ñeenteel gi mooy réer gi nga xam ne moom it ngànt moo ko waral ñaar yu mujj yi doy nañu ngànt ëllëg ci kanamu suñ borom bu njëkk bi mooy ban ni ki réerug yéefar bi nga xam ne dafa réere yàlla ba weddi suñ borom kooku ëllëg ak fu mën a nekk ci goxi adduna bi réeram googu du am lay ëllëg ci kanamu yàlla suñ borom daf koy lakk alquran ne woon wa jahadu biha wastayqanaha anfusuhum zulman wa ulwan yéefar yi seen réer gi yépp li ko waral mooy weddi nañ prophétie bi nga indi waaye seeni bakkan moom gëm na ko muy lëndëm ak kawe-kawe lu màgg lu rek moo leen jàpp ndax ku nekk xam na ne kiimaan yi tegtale màggu yàlla gi boo ko jàngul ci alquran it foo xool gis ko foo lamb daj ko wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum an'am wariduna wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna suñ borom màggam gi kattanam gi uluhiyam bi nga xam ne du limu du takku ku ko réere yow yaa bëgg a réer moo waral waykat ba abul atahiya ne woon na wa fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahidu lépp loo xool rek da nga ci loola tegtal ne suñ borom kenn la kasaalika yonante yi tamit réere leen ba waral nga weddi leen du doy ngant mukk ëllëg ci kanamu suñ borom ndax seen miracle yi feeñ yi nga xam ne feeñal nañ ko ci jamono bu dee suñ yonant nag moom waxi noppi nga xam ne bu fekke woo mbëtt yam doon wax loog garab yam doon dox loog doj ja daan wax ak moom ak mbëtt moom wax loog weer wam xaroon def ko ñaar ak yooyu yëpp bu fekkee ne moom échappé na la ba fekk woo ko alquran a ngi nii alquran bi fi ñu toll nii wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa atu bi surati min misli wa du shuhadakum min dunillahi in kuntum sadiqina suñ borom nee na bu ngeen werantee alquran Muhammad moo ko wàccee wala man maa ko wàccee yéen a ngi noonu ay éloquent ngeen ay arab ngeen na ngeen taalif rek benn verset boo xam ne bii dana dendandoo ak benn verset coranique ba fii ñu toll nii kenn mënu gudd a taalif lu mel ne alquran kon nag réere yàlla waxuñu ko waaye réere yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënut a doy gànt ak fu ko nit ki mën a wéer ëllëg ci kanamu suñ borom réeru ñaareel gi mooy réer gi nga xam ne yées na réeru kéefër waaye réeru borom bànneex lay doon
niki secte yooyu bi ci njëkk niki mu'tasiloon yi nga xam ne dañoo réere melokaanu yàlla yi mu'tasiloon yi nga xam ne nee nañu suñu borom aalimun bila ilmin xaadirun bila qudra samiun bila samin basirun bila basar ñoom nee nañ suñu borom lu xew xam na ko waaye amul xam-xam bu sax ci jëmmam jë nee nañu suñu borom lu am moo ko dogal waaye amul dogal bu sax ci jëmmam jë nee nañ suñu borom lu am dégg na ko waaye amul dégg gu mu àndal nee na suñu borom lu am gis na ko waaye amul gis bu mu taxool noonu la ñu daal di attee yàlla nga xam ne daanaka dañoo taatil jëmmi suñu borom bi ana lan la ñuy daw mooy bañ suñu borom yor ak dégg nuróog doomu aadama suñu borom yor ak gis nuróog doomu aadama ñun dañuy gis yàlla dafay gis. borom bàkkaar yu rëy yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne suñu borom du jéggal borom bàkkaar yu ñu ne borom bàkkaar yu rëy borom bàkkaar yu ndaw amul li alquran wax ne. suñ borom nee na inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa suñ borom bàkkaar boo mën a def dana la ko jéggal waaye bokkaale moom la dul jéggale moo tasiloon yi nee nañ moom beneen bàkkaar tamit jaaduwul yàlla di ko jéggale moo tasiloon yi nee nañu mu waxidoon yi ñi ci tàbbi sawara yi duñ génnaat sawara kon muy wax ji doy waar seen réer googu du doy ngante ëllëg ci kanamu yàlla ndax alquran ak hadis am na lu weddi seen gis-gisin yooyu soo demee ci téere boobu di Majmahun Nurayni fi fawaa'idi daarayni da nga gis place yi leen Sëriñ Tuubaa di démentir ni ki tamit weddi gi nga xam ne jahmi yoon yi weddi nañ ko nee nañ àjjana ak sawara du sax ña fay nekk tamit du ñu sax réer yooyu yépp daal di nekk réerug neen réerug ñaari réer yi nga xam ne ñoo mujj nekk ci réer boo xam ne gii dana doy ngant ëllëg ci kanamu yàlla mooy nit ki nga xam ne ki ak réeram ci place bu am ijtihaad fa la réere ni ki lan borom kër gi nga xam ne doomam ju góor jënd na ab jaam bu jigéen góor gi dem sëy ak jaamu doomam jooju ku nekk xam ne ne foofu place lënt la lan moo indi lënt bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon waaje ne ko anta wa maaluka li abika yaag sa alal yépp sa bàyyi leen moom borom kër gi jàpp ne kon jaam bu jigéen bii doomam ji jënd sañ naa sëy ak moom tax mu sëy ak moom kooku réeram googu du ko wàññi dara ëllëg ci kanamu yàlla tabaraka wa taala réerum ñeenteel gi mooy gi nga xam ne dana doy lay ëllëg ci kanamu yàlla waaye ci wàllu ngant mooy jullit bi nga xam ne dafa nekk ci daarul xar bi mooy fan lu mel ne tey yéefar yi di xeex ak jullit yi am jullit boo xam ne bii moom mu ngi ci biir dëkkuwaayu yéefar yi attey lislaam yi di daw fële di soppi ko di bees moom yëgu ci dara am lu muy wéer te xamu ci dara ndax amul ku ko jot li xabaar yi kooku réeram kooku dana doy ngant ëllëg ci kanamu suñ borom niki waa masjidu xubaa xam nga ne masjidu xubaa gaa yi fa doon jullee bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàll bi ko jublootul baytul maqdis Urushalem daal di jublu léegi ci kaaba gi ñoom julli nañ ci subaar yëguñ ci dara julli tàkkusaan ba nekk ci biir julli tàkkusaan benn waaye romb leen ni leen xanaa yéen yëgu leen ni jàllal bi nañ xebla bi léegi kaaba ga la ñuy julli nga xam ne julli gi genn wàll gi dañ koy jublu baytul maqdis genn wàll gi ci des ñu jublu ko kaaba ga ñooñu ku nekk xam ne ne loolu ñu def amuñu ca bàkkaar loolu dana réer boobu dana doy ngànt ëllëg ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala niki réer rek ba tey saxaaba yi nga xam ne nekkoon nañ ci xare aaya bi doon araamal sàngara bi mu wàccee yëguñu ci dara continué naan seen sàngara ku nekk xam ne ne sàngara soosee ñu doon naan amuñu ca bàkkaar ndax alquran daf leen a tontu laysa ala allazina amanu wa amilu salihati junaahun fi ma taimu isa ma taqaw wa amanu suma taqaw wa ahsanu dara ci bàkkaar daal du dal ci gaa ñi nga xam ne gëm nañu yàlla jëf-jëf yu baax dara ci bàkkaar du leen dal ca la ñu naan ak la ñu mos te yëguñu woon araamal ga ndegam ragal nañu yàlla gëm def lu rafet te ragal yàlla taqwa bu njëkk bee mooy taqwa amatu naasi taqwa bu ñaareel mooy taqwal xaasa wa ahsinu ji mooy bën bi tasawuf génn ci lislaam kon nag gaa ñooñu ku nekk xam na ne jot ni bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa agsi wutoon te ñoom ci jamono yooyu moo waral kenn du leen ko jàppe xam ngeen ne comme ni waxtu wi demee moom lu bare bare daanaka dañ koy tëb rek jàll daal di continuer ab diir rek ci Serigne Cheikh xam ngeen ne Sénégal lu jiitu ñuy am indépendance tubaab yi dañ ñoo proposé ne balaa ñu leen di jox indépendance faw dañuy def benn référendum maanaam istiftaau shaabi référendum boobu ñu koy waaj Serigne Cheikh ci yeewute gu rëy gi ko yàlla joxoon dafa jóg wër mboolem kilifay diine yi nekk ci Sénégal kilifa diine gu mu dem daal di lay convoqué kilifa diine yi nekk ci Sénégal yépp bul bàyyi kenn ñëpp a dajaloo woon si wurin si wut si Serigne Cheikh
ci kër sëriñ Fallu Mbàkke gii nekk ci riir si la leen dajale woon. dañu dajaloo sëriñ Seex ne leen dañuy waaj a jox indépendance. xam nga ne liy wane ne sëriñ moom ab sëriñ Seex nam gise woon sëriñ bopp wute nag ni ko nit ñi gise woon sore yoona lool. ndax sëriñ si li ci gën a bare jamono yu turé indépendance xamuñu woon lu mu doon. sëriñ Seex moo njëkk a nekk ab sëriñ fii ci Sénégal boo xam ne day jàng arabe di jàng français. sëriñ Seex guddi gu jot balaa jant bee fenk daan na déglu rajo Vatican déglu voix de l'Amérique déglu rajo France xam lii xew ci àdduna bi lu nar a lor jullit yi mu yee leen ci bala ñuy agsi. bi nga xamee ni bii dajale na sëriñ si ne leen dañuy waaj ab indépendance ñu ne ko luy indépendance mu ne leen moom suñu bopp. am na ci sëriñ soo xam ne réeré loolu taxoon na ñu naan sëriñ Seex mu ñun fu ñu jëm mbaa tubaab bi duñu yóbbu raay bi mbaa duñu yóbbu saxaar bi. mu ne leen déedéet mbir mi demewul noonu dañuy bàyyi ñu moom suñu bopp yor mbir yi di ko wéyalal suñu bopp. mu ne leen nag li ma leen bëgg a xamal mooy suñuy joxee suñu bopp ñun kilifa yi diine yi lenn dong moo ñu mën a musal ñu daal di bind benn lettre déggul léegi ne ko ñun dañoo bëgg nga signal ñu suñu benn parti ñu am benn récépissé boo xam ne bii bu ñu amee indépendance dañuy am ay député ca parlement ba lu ñu war a wax loo xam ne day gaañ l'islam ñu lànke ko foofa loo xam ne dana arranger l'islam ñu d'accord ca. sëriñ sépp d'accord ñu daal di bind lettre boobu bañ ko envoyé déggul benn sëriñ moo rocceeku ci seen biir daal di bindaat lettre déggul ne ko man mbir moomu bokkuma ci te maa ngi regretté nekk ci sama tur nekk déggul daal di xam ne am nañ problème mu daal di ñi kon du ma leen jox récépissé loolu moo tere xoolal fër sëriñ Seex xoolal loolu buñ ko amoon tey dama ne kon état islamique am nañ ko tey kon tey franc-maçon yi fi nekk di yàq du fi am code de la famille yu bon yi fi nekk du am musique yi fi nekk di yàq du am baar yi ñu samp ci suñu biir kër yi naan loo suñu doom yi sàngara du fi am waaye dañ doon nelaw rek ci jamono yooyu te moom yàlla yeewoon ko. kon suñ borom defoon ko muy ko mat di jëmm joo xam ne ji dafa dëgërloo woon boppam dëgërloo sa bopp rek sore yoon ak rëy nekkoon di jëmm joo xam ne ji dafa siwoon yu suufe yi. lii firnde ci loolu mooy am na benn tukki bu mu defoon Makka dem umra ji jamono yooyu yàlla dogal président yi nekk ci àdduna bi doon def visite ba dem fa jamono yooyu roi Faysal moo fi nekk daal di invité Serigne Cheikh ca ngan googa bi Serigne Cheikh demee bi ngan ji demee ba président yi dem Serigne Cheikh bëgg a dem roi Faysal ne ko yow day dama laa soxla woon bi ñu wéetee roi Faysal yëkkati benn enveloppe boo xam ne bii 5 milliards ma nga ca ne ko lii damaa bëgg nga yóbbu ko dimbandikoo ko Serigne Cheikh ne ko yéen Arabie Saoudite ñetti source rek ngeen am yu ngeen di amee alal damaa bëgg nga wax ma ban la ci lii ci impôt yi la jóge wala ci pétrole bi la jóge wala ci asaka yi la jóge roi Faysal ne ko ci asaka yi la jóge Serigne Cheikh ne ko innama sadaqat lil fuqara yi man ñàkkuma demal jox ko ñu ñàkk ñoom ñoo ko yeyoo 5 milliards mboolem koo fi dégg muy umra ji léegi di dem Makka dajale asakay naar yi moom nga fay wuti 5 milliards ci jamono yooyu moo waral waxoon naa ko ne xat kaana yahwal maali lil umuri walakin kaana safsafaha ya baaw li nadami jikko jooju daf koo donn ci Cheikh Amadou Bamba radiyallahu taala anhu Serigne Touba moo ne woon talabu shay'in min al hukuma kasiran aw qalilan kal kufri indi Serigne Touba ne woon na gouverneur adduna bii gouvernement bi adduna bi ma sàkku dara ci ñoom lu bari ak lu néew mi ngi mel ni ma génn ci l'islam dellu ci kéefër moom Cheikh Amadou Bamba nee na maddu yadi li xayrihi indi junoon wa madd li xayral xalaali wal funoon nee na taalal sama loxo jëme ci kudul yàlla mi ngi mel ne damaa tàggoog sama sago nekkub dof ndax yàlla jox na ma ngën ji lu dagan jox na ma mbooleem fànnay xam-xam yi défendre bi mu daan défendre l'islam moom Serigne Cheikh ci 1965 mooy première conférence islamique bi ñu def ci Makkatal Mukarrama Serigne Cheikh keroog ba mu fa teewee ba mu jëlee kàddu lan la wax jullit yi daf ne leen ñaari xalaat rek laa am yu ma leen di jox nañ fexe ba former banque islamique boo xam ne réewul islam yépp dañ koy bokk réewul islam yi nga xam ne dañoo néew doole tubaab yi bëgg leen a xiifloo ngir bëgg leen a exploiteloo yàq seen diine ñu di leen financer bañ am lu leen doy ba mën a jàpp seen diine xoolal ba mu ko xalaatee ñaareel ba mu ne leen damaa bëgg ñu former benn armée islamique boo xam ne bii réewul islam muñ nar a néewal doole ci àdduna bi ñu dem aar leen défendre leen Serigne Cheikh loolu mu xalaatoon bu ko julli di defoon xool leen at yi la xew Bosnie Herzégovine xool leen jamono yi nekk rek fii ngeen toll tembe li serbe yi di def ko safoo ci jullit yooyu bu fekkoon ne déggoon nañ waxam jooju tey lii ñu dal lépp lu ñu dal kon ba tey am nañ al umma islamiya bàyyi fi Nations Unies du dara lu dul rek toroxal jullit yi kon nag suñ borom moo ko yeeloon boppam mooral nee nañu jenn jëmm mës naa ñëw ci moom ne ko Mbàkke dama lay laaj koo jaar ba te seytaane mu ne ko ñaar rek laa jaar ba te seytaane doyloo sama daraja doyloo sama am-am ñaari yi ku la ko dollil moo la moom
doyloo sama daraja doyloo sama am ñaari yu ku la ci dolli dara moo la moom. kon nag royukaay la ci biir royukaay la ci bitti loolu kon melokaan la ba tey bu mu doon ci Cheikh Ahmadou Bamba. yéen a ngi jàng ci téere Sëriñ Bassirou Mbacké bi jamono yi nga xamee ni bii benn député mi ngi bëgg a jógee Paris di gane si tubaab bi nekkoon Jurbel teewlootuma tur wi jamono yooyu nag député bi di waaj ñëw mu bëgg koo ganale amul dara lu mu ko ganalee ndax booba seen fond yépp witt na tubaab boobu daa ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba ne ko damay waaj a am gan bëggoon nga dimbali ma ci aslëf ci alal ngir ma mën a dimbali sama gan googu ndax koo kat ca député yi France député yi Paris la bokk boo ma dimbalee danaa waxtaan ak moom ba bu demee résidence surveillée bii ñu la def tubaab yi daañu ko woyofal. waaye bi tubaab bi waxee loolu ba noppi xam nga lu mu doon sàkku ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Bassirou Mbacké nee na salaasatu alaafin ñetti junni yi xaalisu ngurdu rek la doon wut si ci Sëriñ Tuubaa waaye bi mu waxee ba loolu li ko Sëriñ Tuubaa tontu ayyuha rajulu utlub ma tatlubu yaa man fi nafsihi xaaja yuridu qadaaha tu'anka ma amkana wala tabxas an xaajati fa innaha qudiyat wala xaajata li ba'daha fa inni ma ahbabtu shay'an ghayra allahi tabaraka wa ta'ala min yawmi aqaltu ila mawqifi hadha wa qad hasaltu alayhi kama uhibbu wa akhtaru fa huwa subhanahu ma'i haythu kuntu wa ghayruhu saqitun la ilma li bihi wala iradata. Sëriñ Tuubaa daal ni ko dama ne yow mi nga xam ne yaay sàkku li ngay sàkku ñu fajal la ko yow mi am aajo bul jéem a gëstu man luy sama aajo ndax man bëgguma dara lu dul yàlla tabaraka wa taala ba ma amee xel ba fi may waxee ak yow yàlla moom mi ma bëggoon nag am naa yàlla la ma soppoon ci yàlla am naa ko mi ngi ànd ak man fu ma mën a dem lu dul yàlla nag man faale wu ma ko aw ma ci soxla. kon melokaan woowu it daf koo donn ci melokaanu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nekkoon ni jëmm joo xam ne ba tey ci ouvert bi ñu leen doon wax rek relation bu dëgër amoon na ko ak Assane II te loolu ba nga tàmbalee woon ci Mohammed V mi papaam ba ma waral nee nañu Assane II fexoon na bu ubbi xaritoo diggante Serigne Cheikh ak président yu bari ci réew yu àdduna bi ba nee nañu réew yu bari Serigne Cheikh bu ko masaan di wàcc ni ñuy teeroo président de la république lañ ko daan teeroo. boo demee ci Darul Bayda muy Casablanca Serigne Cheikh amoon na fa kër gu am solo boo xam ne gii tukkikati Sénégalais yi daan dem bitim réew yépp daan fa jaar kërug Serigne Cheikh googee moo daan dox seen diggante ak luyee ji hôtel kon yàgg naa amal njëriñ doomu aadama yi. ci atum 1951 ni ma doon waxee rek ni mu dugale loxoom ci wàllu économie ci la daal di fondé ay société commerciale ak yoo xam ne day génnee ñorteef ci biir réew mi ak ay société yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu mbell ci biir Sénégal wàllu sikaat Serigne Cheikh moo ko njëkk a xalaat ci Sénégal Serigne Cheikh mooy Serigne boo xam ne bii dafa mooy Serigne bi njëkk nekk ci Sénégal ak actionnaire ci diggante Sénématel ak Sococim ak Salé bu Sine Saalum de di liggéey wàllu xorom nga xam ne lu nekk moom gis na ne jullit bi war na caa nekk rek ngir war a jëriñ aw xeetam. ginnaaw loolu ci la commencé léegi fondé ay mbooloo yoo xam ne yii ak xaritoo day dox seen diggante ci biir gox yi ngir lan li fi tubaab bi taxawal ñu ko wax SPE daf daan exploité baykat yi seen mbay mu ñu bay ñu jëriñoo ko te duñu leen amal njëriñ Serigne Cheikh ba séenee formé ay sociétés yoo xam ne day wutu yooyu kon mu nekkoon di jëmm joo xam ne ji daal defutoon boppam Serigne boo xam ne bii moom daara ja ak jàkka ji rek fa la yemale boppam mbokk yi xam ngeen ne nag ni ñu waxee temps bi dafa xat li ñu bindoon moom bari na lool waaye ndegam guddi na temps bi dafa xat